bokk na ci erreur yi nit ñi def mooy jàpp ni jox nañ ñu réew mi rek mooy système ba jeex na déedéet système ba ka jiite woon réew mi moom lenn rek la bopp système bi la te système yi dañu am benn force mooy force de recyclage nguur gu ñëw ñu gunge la ba nga dem ñu xaar kay ñëw ñun fexewaat ba laxasu ci moom te duñ ko jëmale fu bokk ak fi mu joxoñoon waaye dañ koy delloo ci ñoom ci seeni pratique mooy essayer la gëmloo ni nguur dafa am ay réalité yàgg leen wax ni nguur amul réalité yow mi ñu fal yaay jox nguur gi réalité am nguur amul réalité nguur c'est une entité abstraite kan mooy nguur kan moo mën a dox ba jàpp nguur ne nguur a ngi nii moo tax ñu màndargal ko ay institution nguur yaa koy jox contenu du moom moo lay conditionné ci lu laaj nag courage ak constance parce que système bi day résister système bi ay hauts fonctionnaires la système bi ay magistrats la système bi ay homme politique la système bi ay homme d'affaires la système bi lu doy waar la te li njëkk ci mission mooy suñu falee président de la république mooy nu ñuy def ba isoler ko ak basam mooy premier manœuvre système bi parce que moom li mu bëgg a occuper moom la parti politique bi xeex ba egg si nguur gi war a occuper moo tax da koy gis comme adversaire eh bien dégg nga maam l'état c'est compliqué nous on est de grands commis ñun ñoo xam ñun ñoo mën xool nu ñuy écarter président bu fi musa daanu ba ngay daanu boo xoolaatee sa bopp gis nga ni yow ak sa parti sorantewul ngeen lool loolu mooy système bi moo tax am na ko wax léegi tudd état tudd parti ñi ngeen di dégg ñuy wax ñépp léegi dañ naan l'état parti Pastef état parti mooy yoon xam ngeen ndax lan suñu delloo ci science politique c'est pourquoi en Amérique on dit administration Trump administration Bush kuy ñëw da ngay àndaale sa administration parce que da nga liggéey def programme ñii gëm programme bi ñëw ànd ak yow nga jàkkaarloog ñeneen ak ñeneen muy ku yor nguur gi muy ku yor opposition ku nekk yor programme am nga daw di xeex ba Sénégalais yi wóolu la jox la da ngay am courage yu ànd ak ñi gëm programme bi ànd ak ñi xam programme bi ngeen assumer seen responsabilité bu baaxee yéen la bu baaxul yéen la du waxu seddoo poste nag de parce que buñ ko delloo foofu nag du waxu seddoo poste yi la ñuy xaar parce que maa ngi calculer luñ may jox man dama wax liggéeyal askan wi loolu laa wax système boobu mooy li ngeen gis nii boo laalee dara rek ñëpp jógandoo société civile lenn ci société civile bi ndax dafa am Sénégal ñoo xam ne jàpp nañ yow yaa war a créer sa parti yaa war a jël risque opposé wu yaa war a jël dem xeexi mais bis boo eggee ci nguur gi ñoom ñoo war a gouverner wala da nga war a co-gouverner ak ñoom looy def da ngeen di woo taaj leen eh bien lii laa ci xalaat man ma ñëw ak sama programme jaay ko Sénégalais ñu woteel ma lu may wërati di woo ma Samba ak ma Demba naa dem liggéeyi loolu mooy yoon dafa am benn dictature bu ñu fi teg depuis longtemps société civile nii muy def nii doo ko fekk Europe doo ko fekk États-Unis société civile buy taxaw naan nguur nii ngay doxale fii ngay jaar doo ko fekk fenn
d'ailleurs war nañoo càmbar man il faut ñu jël loi boo xam ne benn société civile du fi jël financement bu jógee étranger niñ ko teree parti politique niñ ko teree parti politique yi parce que ñuy jaxasoog nguur gi di liggéey ak moom di jot ay rapport te seeni financier seeni bailleur ngi fële rapport bu ñu jot egg na foofu système bi dañ koy attaquer nous avons le pouvoir pour appliquer les réformes que nous avons promis aux Sénégalais te il faut ñu assumer ko boo tuddee magistrature ñëpp jóg yooxu dégg naa sax ñu ne dama doon ñaan audience su magistrature xam nga fooye sa xel neex na lu may doye audience ak union des magistrats lu ma koy doyee man ñoo xam ne bi ma nekkee opposant dama doon taxaw ne leen lii du dëgg lii du yoon tey lu ma koy doyee man bañuma kenn nag cër boo fi jël lu am solo la ci réew mi kenn ñëwu fi pour nërmel magistrature wala nërmel waxuma justice de parce que justice du magistrature benn acteur la ci justice bi ku leen gëmloo ni ñoom moom justice bi nax nañ seen bopp te tey la ñëpp am fit 2 ans ci gannaaw rek ñi ngi woon fii nguur leen def loolu ne déggoo benn magistrat bu wax 2 ans ci gannaaw ñu leen def loolu lu ne tëj loo leen nit ñi ani loo leen ay candidature ci lu dul dëgg lu leen ñu def ko fi da nga leen dégg ñu wax tey la nit ñi ñeme parce que ñu nit ma teg ci sama bopp ñun ñoo gëmloo nit ñi di dañoo ñëw pour libérer rek gars yi nag jàpp ni porox ndol la boo xam ne dañu war a dem dans l'anarchie dinaa ñëw ci loolu li ma wax ni noonu la amee fu ne quand vous héritez d'un État vous venez avec votre programme votre vision vos équipes et l'administration l'État est un instrument durant le temps de votre mandat pour nga appliquer sa vision moo tax durant temps boobu yow yaay état durant temps boobu yow yaay état ci kaw lu ñu encadré nag ci ay charte réew mi waxuñu dañ naa boyal rek lu la neex nga def constitution dafa am ay loi am ay règlement am mais ci kaw loolu yow yaay état yaay doxal administration yaa ko naan fii laa bëgg nga dem lii laa bëgg nga réaliser au fonctionnaire rek keneen ak keneen ci yem c'est comme ça que ça doit marcher refus bi wala résistance yi ñuy def c'est des résistances au changement ku mu sa andi changement di nga am résistance parce que da ngay génn nit ñi seen zone de confort da ngay attaquer des intérêts est-ce que di nga am fitu wéyal li ngay def ba mu mat wala saa yu ñu ne xee nga koy dellu gannaaw am na it li nga xam ne mooy ñi ñu jàkkaarlool nag ci wàllu politique ñoom xam nañ ni dooley politique yoratuñ ci dara